Just by you. Et désormais, je suis un agent mandat d'IDM. Mu yobuma ci birom firndel mako ay 2h du matin 2h du matin mu ngi ci birom di liggey bima ko ne nak kan mo sol ci yow monsieur ba mi la ma wax kon tatchu len mako bu baax na bala nak moy gëna sori nak boy demb da ngeen ñu door door yu metti ana ngeen yeen ñu door door yu metti ana ngeen dama bëgg ngeen japp ci yeen quoi parce que door ngeen ma door yu metti xana tay di ngeen ma jappale ñu way fasiyene ngeen ci japp ndax dafa am ño xamne bëggoon nañ fi tew trop te damay bëgg ñu leen di bay xel ci ni Sénégal wara doxé muy handicap yi laago yi waaw ma am nak luma leen composer musuma ko jouer ci lu melni tay la ko fi jëk jouer bëgg nak ngeen wayandoo ak man s'il vous plaît hein morceau bi laago la tudd li ngeen di aw saay mu woy bafa da ngeen def dafa fekk ni yàlla buur bi moo ko bëggee ni nañu leen mandu ci nu muy bindee déglu leen attentivement tëjëguma morceau bi dama ko nekk di bind lu ngeen ci xalaat wax ma ko ñu yokk ko ci dégg ngeen acca nañ demal la Yeah.
serré lui, s'il vous plaît. Annonce mon adi. Voilà mon défaut sacré. Parce que waru ñu xaar dara gaay gaay ne nak il faut qu'on attaque la chose nañu bay taxaw rek di tire di xou di waaj faaw ñu songa affaire yi voilà ok kon yeen li ngeen wara def xam ngeen ko déjà voilà légui dañuy woy mbeugël bëgg ngeen ñoy mbeugël bëgg ngeen ñoy mbeugël s'il vous plaît ok li ngeen di aw say mo way rek may len ngeen def yow lay noye yamay dundal kesse yow lay noye yamay dundal way len ko ma def yow lay noye oh acham yow lay noye yamay dundal de ngeen graw
Touch your mind.